comme le monde 221 ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccu waay comme ni ngeen ko taamoo si stade yi la taalibi Serigne Saliou bi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy am ci le monde 221 ci mission bi nga xamante ne premier numéro mooy pelluwaay ji nag tey dañu fi dalal ki nga xamante ne moom mooy Lay Baye Fall nekk xale boo xamante ne macha allah dañuy wax ne bu xale bu loxoom setee day mën a bokki magam talaay macha allah mën na bokk ku nekk moom mooy borom taw féex laxasaay damay bàyyi ki nga xamante ne moom mooy am mu daal di nuyoo ko téléspectateurs yi nga xamante ne yéen ay Sivour le monde 221 mais am tey balaa nga laal de jàmm rek nga woote. waaw tey la paix laa woote. jàmm rek may sañ safar bi dafa jóg. waaw maanaam lépp dañ koy jël doxuñ ko rek. waaw dañ koy jël daal di koy def ci mbiru Serigne Touba. waaw ayca ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di la bàyyi nga nuyu. waaw maa ngi la koy dellu bu baax a baax di nuyu suñu invité bu baax a baax quel plaisir de retrouver encore une fois nos chers internautes ñi nga xamante ne. xam nga saa su ne ñu ngi ci ñu ngi seet ñu ngi partagé nañ ko gën a def rek incha allah ñu nar a amal tey émission boo xamante ne bu bees la gars yi da ngeen ciy gën a dugal loxo rek incha allah ba mu nekk benn émission boo xamante ne waaw day nekk parmi les émissions phare de cette maison. donc di nuyu ñëpp di bégee ñëpp encore ici équipe technique bi di leen jaajëfal bu baax a baax. ayca ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax am comme ni ko am waxee émission pelluwaay ji premier numéro la dañu ciy sakku ñaan pour ñëpp teg ci loxo mu nekk émission boo xam ne ñëpp dañu koy déglu ñu ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal ñi nga xam ñi ngi tëdd ci la l' hôpital suñu borom fëgg seen bopp ba nu dellu seen i njaboot ñi nekk ci kaso suñu borom génne leen fa ndax jommul kenn am. ayca Lay Baye Fall. maa ngi laa nuyu di la ziar bu baax a baax. yaayoo di la jox sa wàccuwaay. ak sa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. soxna aji ak sama waa ji am. ñu ngi leen di ziar bu baax. di sant yàlla di julli si yeneen bi salaahu alayhi wa salaam di sant suñuy waajur. di ñaan suma bàyyi fu mu nekk yàlla yërëm ko. dabal ko aljana ak ñi ko fi fekk ak ñi ma fekk ñëpp. di jiital nuyu bi nag suma sëriñ suma bàyyi. suma kilifa suma lépp. ndax bu nu amee fit moom la. muy Serigne Cheikh Seye bu Kër Ndiaylo. waaw bu ma amee fit kooku la. barki démb am na ku ma ne gis na la côté boobu. waaw waaw foofu sama diwaan la. yaa ko fa am. yaa ko fa am. yaa ngi tey daal émission bi kafe la ñuy naan ba am jar. waaw am dóor li ñuy dóor. tey moom émission bi boo ko gisee sa nga xam ne. daa nar a alaa daw mi quoi. maa la ko wax. dañuy émission di naan suñu café. maa la wax loolu. ayca foofu jekk sikkim neexree Siri Naata Mbow. maa ngi laa nuyu di la ziar di la tatagal bu baax a baax a baax kooku sama xarit la. ayca Lay. ñu buggee xam kan mooy Lay Baye Fall. waaw Lay Baye Fall de benn Baye Fall la rek bu xeebu. bu dëkk Pikine ginnaaw raay. gëm Pikine gëm banlieue. yaroo ci. maanaam gox bu ñu nangoo liggéey. gëm seen bopp. ba pare ñoo am ay mag ñoo am ay référence lan am ay kilifa yoon te nii ay référence lan. ci ñooñu la ñuy xool rek di teg suñu tànk daal. mais nga dëkk ci dëkkuwaay bu nakare dëkku Lay pour doon sa nit ki nga war a doon. ndax boo nee banlieue rawatina ginnaaw raay rek sa fit li muy sa xel li muy njëkk li muy njëkk a dal du un jour wax naa ko docteur Aline Ndiaye ma ne ko boo nee ginnaaw raay nga dëkk rek. dañuy yaakaar ne yaa ngi ci Gains yaa ngi ci taxawaalu bi yaa ngi ci yaa ngi ci def élection te yow ak ñeneen ñi ngay wax ay référence ngeen biir ginnaaw raay. waaw parce que tey booy xool ñi nga xamante ni ñoo dàq liggéey. bu si banlieue bi génnee Dakar du na am liggéeykat. ok fi mu ne nii ginnaaw raay bu yàlla defee tey nga xëy fajar. paa yeeg maire yi rek ngay gis ñi yeew fajar di liggéey. kon ñooñu ay royuwaay lan. ginnaaw raay nag. dafa doon dëkk boo xamante ni mën naa ne loolu dafa jiitu suñu jut. parce que yenn wax yi ay jamono comme ni mu meloon la. moo taxoon ñu daan wax wax yooyu. mais tey ginnaaw raay am nañ ay ministre ginnaaw raay am nañ lu ne. walaay ndeysaan. bii paase rek am nañu candidat bu déposé. ku si mel ni président Daoudé Ndiaye mi ngi fa référence la. ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. kon ginnaaw raay bari na ñoo xam te ni maa am ay dictionnaire lañ. bon bu nekk lu am solo aji maa ngi jégalu ci relance bi parce que di nga dugg fa am solo parce que on dit souvent que le milieu détermine l' individu te ñu xam ne ñun ñëpp banlieue bi wax boo xamante ne dañ leen koy waxal à tout instant sànq ma dégg ci waxaw mu naan tey boo gisee maire yi royukaay yëpp ci banlieue dañu dëkk ma bëggoon xam sa source de motivation fan la jógee ba tey est ce que maire yooyu nga xool man la yow yaa jékki-jékki nga xam ne fii ñu am jom ñoo fa war a génn c' est à dire pour ma nekk benn mbir il va falloir que je me donne tous les moyens. lan moo nekkoon sa source de motivation. waaw parce que boo xoolee gis nga nit ku nekk. yaay xam
li la war nga nek ci suduma bu yalla dogale ko juddo ben famille bi juddu gi sa yaay di teli teli ngir am dépense wala say way jur juddu wo ci famille bu buruis wala dara rawti na ngay ak baye fal ndax mam serang fal liggey la wote lolou tamit dafa wara leer tay yi buñu jëlé tay model ci ku ci melni serigne touba mam cheikh ibra alhaji malik bu kunta baye lay ñun ñoo lañ wara def référence ñu luñu tardé lepp dama koy wax tout temps fu ma invité du ma am complexe wax ñu luñu tardé moy dañu baye suñu culture te culture moy doxal rew te actuellement man vision bi ma am moy culture bi tax ñuy wax culture jamono ji mam cheikh rafal da nga ko déssé ci kaw souf inshallah ndax mom kessé ngay gis ay talibem bo leen gisé di leen xel même bo leen gisé di leen xel même ku ci melni seigne modou moussa fall mom cheikh modou mbenda di khalifa mam cheikh rafal ñu gëna ñaan yalla mu yag fi tan deug wër seigne muntaha njabotu seigne touba gi yépp koku da ngay xol tay di ka xel même da ngay xol di xam ni ki liggéey kat la setna xam nga amna diiné amna ngor té lolou man pour man lolou lañ wara mëna lolou lañ wara mëna xol ci nit dama di baye faal nak mais lay da nga dugg légui fu am solo mais tay so né roy way bi nga xamantene yeen mom ngeen wara roy lim ci ay tour yu ay yeen mat yu bare nga am ci benn melokan bo xamantene nga dem ba duppé ke sa bop lay baye faal naka la baye faal wara comporto waw doonul nak tudu ablay baye faal bi doonul luma sakku ndax ñu bari sax mën naani fi ma dekk xamuñu sama sante ablay baye faal rek ngay dégg dëgg la doonul lo xamanteni man mako forcé nit ñi ndax la mam serigne fall waxon rek ku fété ak man la tax nit di la gis bay gis man rek ay baye faal koku man ma lay def ci yow koku ma am lott ma ci xam lu tax lool waaw tawfiq la xasaay nak dafa doon lo xamanteni sama turu entreprise ma nga tuddé ben tol bo xamanteni seigne ablaye sey la ko mam cheikh ibrahim fall joxon digël mu ci liggéey mom lañ mo moy sama ma moy way juru sama wasila té mom lañ ma tuddé ana fofu nga tibé tawfiq fala jëlé tawfiq gi da ko amul tawfiq do meuna fiix deug la dé serigne kharim ndjay mu nek mo sa xol day fiix ba duggu peex waaw soxna aji limay fiix ba duggu peex dafa duggu fu am solo sank donc ci bir lolu meun nañ jappal ne kon baye fall du tour kesse ci ko la wara do non baye fall melokan geur go duggu sax donde budé ñepp ay chrétien lañ ka fa gëna nangu moy senu baye fall manam baye fall nangu la wa lu ñuy dund la nangu la yaangi wax sank tamit ci tawfiq la xay mu nek sa entreprise bo xamantene ne nga tour bi ci sa serigne nga ko jëlé mala sa wajuru serigne biñ koy créer amna ñoo ci waxtaanal man c'était quoi l'idée exactement quoi tawfiq la xay si c'est strict c'est spécialisé à quelque chose mala biñ koy créer de nga am ñoo xamantene ñom nga ci waxtaanal gane exactement li lay def dañ ka définir dama tok ak suma ben way man kay nuyu sax pap demba sek mom day def affaire peintre lay def tableau yi lay dessin yalla dogal ben jour ma solo la xassay tok ak mom munema ablay li dañ sey wara yeng ndax yalla def na am nga sen fi mu tok di wax li wax manam nit ku teggu ci lu bax suñu borom molay te nit ku nek ni ñi tok ñep ku ci nek am nga li art bi nelaw ci yow boko yeyo rek mu yeyo jour bobu la yeye sama art nako pap dem mu na amono ko li nga wax ni suba dina dem outil jay kay mu fon damay jaxaan ma xey dem out ni na ya régie de commerce mu ne mo ngi tudé manako tawfiq la xay machallah li mom ci indi duma défé lol dem na tok ak suma wasila waxtan sen mom jox ma ci ndigal waye fierté gi ma ci am moy dama la xay yi ma ñëk liggéey dama ko liggéey ñew kër ndjaylo présenter ko bon jox na ma ci ndigal duma ko présenter sama bi stop parce que man lumay def dama ci andak passé ma liggéey ko ñew wan ko ko mu ne mo waaw li sa dama la ci commande mom señ bi pour encourager ma mu commande ma ñaari laxasay ndax yima liggéeyon jotu ko ñaaram ma dem mais laxasay yima yobbu sama kër ku waxale ba jubok man pour nga jënd ko da ma am xaaral nga may wax beut laxasay señ bi paré ma jël laxasay am yobul ko mu yekti xéewal li ma jox mu ne ko dédé señ ma laal xéew mu ne ma tiyel ma jël xéewal bi jaak ko jox ko addi mu ne ma xamal luma ci nam mu ne ko dé mu ne ma sokki la inshallah mom yok fit mom seigne cheikh sey xam nga ablay dafa ki manam ki dafa fekk yok ba mu ne ko dompet waaw dafa ma bëgg gumu won excessif tax tawfiq la xassay
dama bëggoon xam parcours bi ndax xëyoo xëy rek am na laay fu mu jaar. Ouais. Am na laay yu mu doon def, am na laay ci lu mu nekkoon. Tey li sama artiste bi sama xarit ñànku maa ngi koy nuyu li mu ne lu ma nekk ren ba déwén gisuma ci njariñ dama koy bàyyi dem seeti leneen peut être laay am na lu mu doon yëngu avant taw feex laxasaay ay parcours am. Waaw man dama teel a bàyyi jàng ndax sama way yu bëggoo dafa teel a làpp. Ñu judd si famille boo xam te ni kër famille la ñi ngi sant yàlla suñu benn nijaay bi ñuy wax Boubacar Sow ñu ngi ñaan yàlla yërëm ko tàbbal ko àjjana Firdaws. Kooku man fu ma toll dama koy ñaanal ndax biñ juddoo ba ni ñu tolloo naka lu ma ko wax benn télé moo ñu yor suñuy waajur kooku dama koy gën a ñaanal fa mu nekk suñu borom tàbbal ko ci àjjana lu gën a kaaya barki maam si raam faa. Ma bàyyi jàng dugg si jaayum fëgg jaay li tax ma dem ba xam tisi couleur yére yi may jaay tout le temps moo ma inspiré ma xam couleur bii lii la war a àndal bii lii la war a àndal man kenn du ma parcelle tisi man maay demal sama bopp jënd sama bopp samay tisi loo gis ma parcelle ko man maa ko parcelle sama bopp kenn mosuma wax boole couleur bii wala couleur bi mais dama jaay fëgg jaay moom xam na si li may wax bu baax di ko ñaaxantee ñoom ñi nag di jaay ay body ay jiin yére góor lu ne bagage su bal rek laay jaay te ba nii bàyyiwuma ko ba nii may waxee ak yow tey dama xëy dem conteneur bàyyiwuma ko man fëgg jaay laa xam. ginnaaw sëriñ bi am di nga ñëw ginnaaw sëriñ bi ñàkkul ne peut être am na foo jaar am na lu la esprit ba nga am na lu ñëw ci sa xel ba nga dem taxawal ne man damay def lii tuddee naa ko Tawfiq la saay nangam mais ñàkkul koo xamante ne ci début bi doon ngeen maanaam doon ngeen associé ci ay mbir ndax xam nga tey mënoo tëb rek demal sa bopp ci yenn fond yi di nga am tëyër bu doon nekkandool bu liggéeyandool bu la jox ndax ñaw yow maanaam ñaw loo. Yoroo sa machine di ñëw da ngay santaane ñu lay jàppale difficulté yi ngeen ciy daj ak yooyu noonu. Waaw metti na trop parce que am na loon tamit bu waxu télé parce que waaw bu waxu télé daal. Mais dañu ci boroosal tuuti rek ñu xaw a comprendre. Waaw liggéey ñi nga dëkkal moo metti. Parce que tout le temps jalousie dina daw. Dinañ gis la ngay génne télé parce que damay dem ci ay yeneen seen télé ñu may invité moom xam na si dara. Mais day dem ba jalousie mooy daw parce que ñi ngeen dëkkal yarandoom ñoom yow nga yéene leen mën nga xëy tey indi benn lu mu gàtt 30 laxasaay jox leen sa modèle na li lii ak lii ak lii ngay ñëw parce que man style si laay def franchement maay dem jënd sumay tissu maay parce que maay dina la lii ak lii nga xëy dagg nga liggéey ko danañ dem ba ci biir di la gis ngay génne télé di def nii am Sénégal moom metti. Sénégal dafa mettre foog nga doon fi gaynde nag pour mën a dem daal. Bon sànq yaa ngi wax lu am solo que da nga doon jaay fugu jaay mala yaa ngi koy jaay ba léegi kon cela peut nous conduire à dire que c' est à dire jékki-jékki war a exi fi nga exi quoi di nga galéré. Ouais. Bëggoon nañ xam nan la demee woon début bi ngay jaay fugu jaay avant ngay doon styliste ak lan moo waral transition boobu noonu. Waaw parce que. comme fëgg jaay bi ma nekk nii tamit lu tax mënuma ko bàyyi mooy du ma xëy laxasaay du chaque jour parce que man jaayewuma comme ni ñi nii di jaayee. Di jaay di yor boutique di exposé non man ay exposition lay dem damay dem ay Abéné damay dem Ziguinchor damay dem Sali fu ne lay dugg ay exposition lay dem man mën naa ñëw lu tolloog sans laxasaay te ko sama nekk tey bu ma waree dem exposition nga ñëw soxla tey sans laxasaay yu génn xaalis bi waxtaan du ma la ko jaay. Parce que dem exposé sama yëpp si exposition moo ma gën a jaay la ko. Te exposition aussi boo ma fa fekkee loo soxla ci bagage du ma la ko jaay sama carte visite laa lay jox. Parce que. Lan moo waral loolu. Waaw parce que foog nga maam liggéeyu artiste moo demee noonu. Tey jii bu nee exposition demoo exposé kon da nga dem boo demee exposition di jaay demoo exposition. Walaay kuy jaay ñaan yàlla jaral. Waaw nga am ba pare dem exposé. loolu secret art man. Loolu mooy secret bi parce que dama am sama benn père bu tëgg tëngeej ñu koy wax Baye As Calabas. Baye As Calabas. Waaw moom moo njëkk a wax loolu ne ma bul dem mukk ci exposition di jaay loolu la fa mën a fay bul jaay joxal sa carte visite bu ko soxlaa dina ko jënd si parce que da nga dem pour exposé demoo foire
Waaw je sais mais lan mooy différence bi comme que da ngay jaay nee nga bu la joxee carte visite bi su fekkee day ñëw jënd prix bi day changé mal. Non secret bi maam secret bu sew la mais bu yaatu la daal. Laay fii nag secret am ak aji da ngay war kuy defar képp koo xamante ne yaa ngi defar li nga bëgg mooy jarle nit ñëw mu ne la jaay la. Comme tey da nga woo exposition man ñëwuma pour jaay tissu bi ñëwuma pour jaay laxasaay bi. Dama jug pour wane suma bopp tey ji boo ñëwee tey soxla fa bagage man waruma la ko fa jaay ku nekk nag ak ni ngay dundee mais man daa am ñoom lay déglu ñoom de dama jiddi ci aar bi mën naa ne 30 ans dem fu ne ci àdduna bi fu ne lan dem ci àdduna bi kon ñooñu tamit dafay baax tamit ngeen bàyyi ngeen may nopp ci li la digal nga def ko. Dem naa fi abene yóbbu naa fa ay laxasaay mais am na ñoom bu ñu ko soxlaa man sur la sang duma la ko jaay. Damay dem ba kale bis bi ma war a ñibbi ku si nekk li nga soxla ma tegal la ko à côté bu ma waree ñibbi nag doo ko ñëw sa kër jox la ko dem sama. Maanaam kenn du la fekk ci biir fii exposition bi nekk. Exposition lan wax. Ngay maanaam mu lay wax ne lii laa bëgg. Exposition moom bu liggéey nag ci déggin daal. Waaw non mais ce que je veux dire c' est que est ce que kon yow parce que su fekkee ñi la jiitu amaana clientèle bu ñu amoo ko clientèle bu ñu amuñ ko. Est ce que seen stratégie mën na adapté yow si sa liggéey parce que yow booy defar pour jaay la su fekkee yow dem nga foofu noonu amoo ay client yu bëri mala da nga ñëw pour exposé mooy wone no ñëw nga wone nga am koo xamante ne nee na la bëgg na ko pour nga jënd ko nga bañ ko koo jënd kooku bu ñëwaatul est ce que yére yooyu noonu nan la koy defee du doon sa pertement occasion comme man yére aar yi may jaay mën naa ni lu ci ëpp bu ma demee exposition link moo ma fay yóbbu link. Parce que mën nga yor tey benn objet bu rafet boo xamante ni koo xamante ni day ñëw di xool ay link yoo xamante ni ëllëg mën nañ fexe ñu boole la ci ñu war a dem exposé ci feneen ak feneen. Tey ji am na article boo xamante ni moo ko war a attiré. Boo jaayee tey article boobu donc da nga koy perte. Te la ngay am jëfale moo yëpp doole li ngay jaay ci benn yére boobu ngay jaay. Maanaam da ngay fàttali ñëwagul. Kon waaw. Donc si je comprends bien. Maanaam aar du ëmb. si je comprends bien daf mel ni comme lu ñuy wax nga jox ma tey 10000 francs jox ma 100000 suba moo ma ko gënal. non on peut le dire comme ça. Waaw mais aar da nga gis tey koo xam te ni mën na see dund 100 ans. Du ci am kaas bu téeméer. Dëgg la. Mais dee ci loolu moo koy gënal ndax aar dafa xas a nekk ci moom. Da nga gis tey man maa ngi sant bu baax mën naa ne lii bu ma si duggee léegi defagul 2 ans. Man defagul 2 ans mais am na suñu xam dañu ñoom man xam naa ni suñu borom mooy cëralaate daal. Mais est ce que ici au Sénégal lu ñuy wax comme art mu ngi dundal c' est à dire l'art bi. Non mu ngi dundal. Non fii gars yi jàppaluñu nga artiste yi. Foofu laa bëggoon ñëw sax mooy jafe-jafe yi nga xamante ne moom ngeen ci jànkoon teel. Loo am yaakaar moom sa bopp. Yaa ngi gën a comprendre. Loo am yaakaar moom sa bopp. Ngay demee. Franchement. Yaay dugal sa bopp yaay génne sa bopp. Lépp yaa koy defal sa bopp. Amul si kenn koy yaakaar. Mais durant bi nga ci nekkee ñàkkul benn anecdote boo xam ne dund nga ko ci métier bi loo xamante ne du maanaam du jug ci sa xel soit mu nekk bànneex soit mu nekk nakkal. Li ma gën a neex nag ci liggéey bi bi ma ci duggee. Benn point képp la. Peut être tolluwaay la. Mooy ma liggéey sama première clientèle doon suma wasi la. loolu ma si gën a neex ndax li may am suba moom yàlla xam. Dañuy liggéey rek bañ a toog. Mais li ma gën a neex ci liggéey bi moo ma gënal ay milliards mooy ma liggéey ay laxasaay suma wasi la Serigne Cheikh Seydou sokki ma man loolu ma si gën a neex mooy suma fierté ma loolu du ma ko baax. Waaw mu nekk loo xamante ne lu am solo la mais sànq aji daf laa wax lu am solo parce que liggéey moom ñaar nga ciy duggee soit mën na nekk passion. Passion la am na foo xamante ne boo demee ba toll foofu day doon métier. Parce que at yi day dem responsabilité di gën a ñëw. Tey jii nii je voudrais savoir est ce que comme ni ma la dama lay relancer waat encore une fois su fekkee demeewul noonu lan moo la ci bàyyi ba léegi passion la mbala au moins ci gañ taa vie di nga gis boppam maa ngi sant bu baax. Parce que maa ngi am ay commandes yu dem ay Europe. Foofu laa bëggoon ñëw sa te ñooñu tey lan moo ma may opportunité boobu. Damay def exposition def ay photos ak poste ko Facebook Instagram TikTok. Amul fi ne ni Tawfiq Laxasaay benn lien booy dugg ba si YouTube boo tapé Tawfiq Laxasaay dañ la koy génneel. Kon ñun ñu ngi teg ay pas.
Boy doga, boy doga, boy, madame, Sénégal, boy, boy, doga. Aussi,
au début bi dañuy fon da ngay rêver wa dañuy sul nana ki def fon toi festival lu mustang ta ni la ma sante fi yalla moy isuwaru ginaaw ray ma fa ñëk def festival man ma fa ñëk def exposition art ma ko ñëk def ginaaw ray monsieur le maire wax na mako ñanam isuwaru ginaaw ray ñu fi do ba kon lool rek na ndam la wutuñu ci xaaliss non non waaw sank tamit ma ngi djeglu aju xamna dama lay bay parce que dañu nek fo xamanteni lu am solo quoi kenn ku ne ci métier amna lo xamanteni potence dal la ci marqué amna lo xamanteni aussi da ci mom ay moments yo xamanteni moments yu metti lay don est-ce que meun nga ñu expliquer à la fois lo xamanteni lool mo la gëna metti ci métier bi mala lo xamanteni dundugako te mu nek lo xamanteni nakar la doko mussa faté c'est-à-dire mu metti won ak benen partie bi moy fo xamanteni au moins genn la bëgg lo ar quoi nga né li au fait bo gisé may def li li motax mom danaka pour ñu tejj wax ji mom wax nako sank ci bir cadeau mais nak ñaari point motax ñaari point ñi tax man ma gëna bëgg liggéey bi xala no taxone ma du dem ni ñi wax képp kuy dogu jox non non man ma no dafa ka dama amul yéene liggéey ak yow man dama amul yene liggey ak yow fi nga nek liggey bi demewul non mais maangi jaayante man di fexé man chaque semaine nga liggeel ma 30 lakh say wala 50 lolou gulo ko meuna jox état sa xaliss bu yottale da amul kenn ku am ci sañu ne ma koy jox xaliss wala ma koy lebal xaliss may dem jaay samay bagage jënd samay mbir ñew jox la fay la mais bi lolou amé jalousie daw da nema du dem parce da no japp ni sa ñom duma dem ok lolou motax ma gëna japp liggey xamni fu way yam ya fay mal sa bop lima sama serigne di wax seigne cheikh sey waw namu fu sori beug fa lu bari wax joj mom dama koy def sama bop sa digante ak yenn artiste yi waw artiste mom yenn jour yek ñom seen aw ma seen fay ci melni sama père ma ngay nuyu cheikh ndigal lo mom day sante na yalla bax ay jamono kuma waxon dina dem bay taxonte ak mom loxo duma ko gëm ay mën naani tay fu mu taxaj ko concert sama la xay lay son barki dem la mu mujjé wo fu mu jëm ci aduna man lay wo ne man la xay nangam wala nangam bu digé do yéggu ku ci melni ko bëgg rappeur yenn théâtre kadi ma ngi nuyu dukuré dukuré la ka ah ñom ñep ay Lamine Diatta équipe nationale ñom ñep dama leen di liggé lay bagage franchement waaw mu nek lo xamantene franchement lu am solo est ce que yaangi envisager benen festival bien sûr ci année bi bu soobe yalla bi yon dante def benen facette bu gëna doy war bobu sax mais sentu ngu ko tamit jëlé ko fi ci Sénégal rawatina banlieue wow. Yobbu ko ci yeneeni ñi ngi ñaan yalla yeneeni réew buñ koy génné mom na nek Europe ay ñun ginaaw raay la nam bu ñu doon ay milliards ginaaw raay lañ koy def fu leen dekk ko len ci do fa len magge inshallah amuñu lu gëna reuy ginaaw raay suba bu ko yalla dogalon ma yor ay milliards ñu wara investir la rek ginaaw raay la koy def fofu la la jido fa magge ban message ngay lancer jeune yi nga xamantene ñi ngi tok japp ñu ci dara nguur gi doxol yaay boy mam nga nek jeune nek ci seyfu bop du dawal sa bop lan nga len di manam sanni ko message waaw leena yokku fi di rek fit mom moy liggey quoi fit moy liggey ak jom ngi nelaw barada ba waaw mais am tamit peut-être tolu way yamuñu ni nga mëna def ba dem lijeenti 5000 am soxla 5000 dem lijeenti ko peut-être man mënu mako parce que du problème mu fagnak man jappé mako fagnak esprit la ko jappé quoi ni da ngay fexé esprit tijé ko li tijé sa esprit moy di dugënté doom adama yi am fitu dugënté nit ñi lolu man pour man moy bi esprit quoi lolu da lay conseil sou ay ca am lolu sa dernier cadeau ak loy tagatok le monde 221 waaw mang koy jajjefal bu baax avant sa bëggon nako light ndak tay genre style bi ni rek lay defar quoi la sa yu melni rek lay defam wala tay nit mën na la wo mu nan la mu dicté la lo xamantene lolu la bëgg est ce yang ci liggéey mbala yow da nga am stratégie bo xamantene c'est à dire produit unique rek ngay jaay non man lepp lay door
man looma woné ma li la bëgg bu soobé yalla di nga ci jot ci walu la xassay ci lak lepp lu jëm ci yéré ba ci costume boko bëggé né ma costume la bëgg ma liggéel lako indil lako donc da nga open way man ma ngi ci lepp dal yéek ceinture yéek lepp lu jëm ci armay ci c'est très important bo ma ngi lay jàjëfël bu baaxa baax di jàjëfël aji aussi c'était un énorme plaisir ab képp koo xamante ne yaa ngi ñu doon bàyyi xel sur le monde 221 TV comme ni ma koy waxee saa su ne gën a abonné rek gën a partagé gën a like et activer la cloche de notification merci à tous et à tous on vous donne rendez vous jeudi prochain incha allah avec un autre artiste. Jërëjëf am ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñun tam mbégte la ñu am ak bànneex bokk ak yow plateau rawtina pilois ji Aïcha jaajëf bu baax a baax Baye Fall sa dernier cadeau ak looy tàggatoo maanaam def ko yu fi mbër. Ah xanaa kon du nuyu waale sama mbër mi rek prince borom molli molli waaw ñi ngi sant bu baax di leen sant yéen ñii xam nga di ñaan yàlla aussi télé bi balaa déwén suñu borom def ko lu rëy parce que Serigne Fallou di ñaanal suma waajur Ndaye Maissa Sow yàlla bàyyi ko fi ak képp kuy rakam njaboot gi ñëpp tekki ba waajur yëpp awa saw ak ñëpp rek bu lim da ngay juum di sant tamit suma benn xarit Ibou Ngate waaw parce que moom mën naa ni foo mu gis-gis ko moom ay doomu Ndaye lañ na wàññi robbu yi nag dinaa ko ko wax léeg-léeg da ñaanal aussi sama Serigne Serigne Cheikh Sey di ñaan yàlla ak njaboot si ñablaay gi yëpp suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool tànd ak wér barki maam Serigne Fall di ñaan nag suñu borom jox ñu ay xéewal yu bari si màggal gi macha allah Aïcha ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax laay Baye Fall nekk jeune boo xamante ne macha allah jeune bu gëm boppam la comme ni ñu koy waxee nekk ci mbiru boppam nekk ci fond boppam nekk ci doole boppam di taxawal ay mbiru boppam yàlla na ko suñu borom teg loxo ci barki Seydina Mohamed bu may ñëw léegi ay xale dañ maa yóbbu ne ma boo toogee la monde 221 may ñu dédicace waaye tur seen tur baa bi ñuy toog la fàtte heureuse maa ngi lay nuyu sama rakk ji xam waaw noonu laa ne léegi yow moom bi ko jot rek jàllale ko ñeneen ñi maa ngi leen di ziare bu baax di leen jox dig daje incha allah ci beneen pelloa ji